mu xëye ba sandamal waa kokki sandarma yi ràmbal tubaabey fonki labax sëriñ Bay Géey sëriñ Maamur Faal laa yàlla saarlon faal jaala xaytumu la siina kafaro wii leen bu leen dellu gannaaw fal tasbiro jaala xaytumu la siina kafaro wii leen bu leen dellu gannaaw fal tasbiro. bañ fanaanee ba fajar ba jullee suba lañ jógee jeewal ñëw kokki yandu fa. wartaxaltu minhu ba'da salaati subhi wa ana yawma idin atlu alqur'ana wa usalli ala man salatu alayhi ajallu rep. sëriñ bi nee na ñi ngi jógee nag déparé foofu ci jeewal ginnaaw biñ jullee jullig suba ci bisub dimanche jooju nee na jamono jooju maa ngi jàng alquranul karim ak di julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne julli ci moom mooy tono gi gën a màgg. bi mu jógee jeewal nag mi ngi jàng alquran di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bisub keroog lay jàng fil qur'ani ala ba jàggi noone daane. Leclerc nee na je voulais faire coucher le lendemain Ahmadou Bamba à Koki mu ni ci suba sa di dimanche ba ñu demee Koki dëkk boobu nga xamante ni sëriñ bi dafa am ay taalibe yu ko nungul loolu moo taxoon ca suba sa rek ma daal di jox ndigal buur njàmbur ni ko Ahmadou Bamba moomu kat wutal say nit say garde ñu garde ko mu ni Kokki dëkk la boo xamante ni ca Ahmadou Bamba dafa bari ñu ko gëm loolu moo taxoon ma wax ki nga xamante ni bii mooy buur njàmbur ngir ay ñoñam saytu sëriñ bi. waqiltu fi lqaryati almusammaati bi kokki daari sayxi almuxtaar alladi kaana fi zamanihi sayida kulli man kaana fi ummati sayidina muhammadin almuxtaar fi ardillahi taala kajoor alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man yakfini kulla man yajuur. yendu kokki kokki googu ñu la wax ni dëkkub sayidil muxtaar ndumbe la mi nga xam ni mbooleem kum jamonoon teeloon ci waa kajoor rek moo doonoon sab sang ci xeetu yonante bi. wastagaltu fi dalika alyawmi bi nadmi asmaai ahli badrin alayhimu ridwanu man bihim kafaani kulla di gadr wa bisalaati wa taslimi ala sayidina wa maulana muhammadin almufarriji alkurub man lam yazal bahran nada wa laythan fi lxurub alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man ganitu bihi an il arbab kama ganitu bihi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka an il asbab. nee na jamono ji nga xamee ne maa ngi nekk foofu ci kokki maa ngi yittewoo ci bis boobu nga xam ne muy fukki fan ak juróom ñeent ci weeru safar nee na nag ci laa yittewoo ci di way turi saxaaba yooyu nga xam ne ñoo teewe woon badar yàlla na yàlla borom bi subhanahu wa taala wàccee ci ñoom ngërëmam moom mi ko fegal képp koo xam ne dafay wor. ci bis boobu yi mu yendoo kokki ci la tàmbalee woy asmaa ahlu badar. keroog la way asmaa ahlu badri booleeg muqaddimaat bu rëy bi na si. foofu sëriñ bi da cee jubloo junj rek way gi mu way asmaawu ahli badrin nga xam ne sëriñ bi da cee way turi ñi nga xam ne ñoo teewe woon badar ci saxaaba yi waaye da koo nag toftale ci xasabal xuruf al hijaiya maanaam leetari arab yi muy aba tasa noonu la ko toftale nga ne ñi seen tur tàmbalee alif lay andi bu jeexee mu andi ñi seen tur tàmbalee ba leetar yi jeex. jibir joojee sëñ bi yendoo kokki fa la tàmbalee way asmaaw ahli badri boobule ñëwee ba ndar nag foofu la ko àggalee nag mu àgg nag mu defar ko ba mel ni mu bëgg mu mel na nee na ci biir bi way asmaaw ahli badri tudd na ci tukki mi ngi tukki ne ñoom la ko yàlla booleel muy ànd ñoom di dem te it képp ku nar ci moom dara lu aay rek
ñoo waa ahlu badar ñi ñoo koy gàcceel ñoo koy soril na fu waxee ne man amani min al aida bi gadri fa huwa mubarisun li ahli badri maanaam noon yi ku ma ci dëgmal nar ci man dara lu ñaaw xamal ne yaa ngi léew toog waa ahlu badar ngeen ne kooki sax daje woon na fa ak ku ñuy wax Masamba Gàdd ak waajuram bu jigéen ak la xew seen diggante sëñ Mod Lamin andi na ko ca alminaxul miskiya fil xawaarixil mbakkiya xëy na du jar ñu ciy xuus. sëriñ bi siyaar na fa sëñ kokki ak bokk ya fa nekk. sëriñ boo xam ne aalim ju bari xam-xam te jàmbaar la ju rëy yitte ñu di ko wax abibullahi muy Balla Soxna moom moo doon sëriñ kokki ku bari ak gëstu ku bari fànni xam-xam yu mu xam ku bëgg dëgg la woon ak nituk dëgg ku bañ caaxaan la woon ak nituk caaxaan yëfi àdduna yu ñàkk solo yi daawul muur ab am xelam daan na màggal sëriñ bi lool te gëm ko te nangul ko ngëneelam daan na ko liggéeyal ci boppam ci sëriñ bi ca ba sëriñ bi di door a feeñ te moom Balla moom yi ku màgg la woon ca dëkkam boobee di kokki ku xeeboon la ci ab xolam waajtaaye sëriñ sa ak buur ya daan def ku xàmmee woon la it kuy mottali koo lëf ak nga xam ne moo tax lëf loolee mat ku fonkoon sunu sëriñ ba daana ko jiital gën koo fonk ci boppam ak ci waa këram ak i doomam ñépp jamono ba sunu sëriñ jëmee Ndar ngir rambaaj yi ko kalaame woon jaaroon na ci dëkkam boobee di kokki te booba moom sëriñ Balla dafa fekk mu génn waaye ba mu dikkee dafa wax ne bu ma fi fekkoon du ma ko bàyyi mukk mu dem te reyee suma door koo yóbbu ci yàlla yërëm naa jullit ñi ci musiba mu rëy mii dal ci seen kaw waaye waxam joojee gis naa ne sëriñ bi mosu koo fàtte mukk ngir xam nga mu xam biiram moom sëriñ Balla ci ne loolee mu wax yàlla rek a tax mu wax ko. ba mu fa yendu nag bu julli gee lañu fa rañaane muy tolloog guddig altine. wa saraytu min tilkal xarya al mubaraka maa kathirin min annaas wa ka anni saraytu bila musharakatin nee na ma daal di nag rañaan rañaan doxub guddi la maanaam ci altine ci guddi ma daal di rañaan bàyyi ko ci dëkk boobu nga xam ne mooy dëkk bu ñu barkeel mu jublu ci kokki bañ julli gee lañ fa jóge ñoom ñëpp sëriñ bi ak armée bi ak Leclerc ak ñoom ñëpp ñu topp guddi fekk mbooloo mu baree bari ci waa kokki ak waa tund wa fàq nañ ñëw di jàppale si sëriñ bi mbooloo mépp àndandoo ak armée bi ñoom ñëpp ñu def kii njooxe wuti Louga. Leclerc nee na ci ngoon gi bi ma ñëwee la ma ca doon tiit am na ndax nee na sunu matuwaay yooyu nu jëloon kon xamoon na ni wala yaakaaroon na ni waa kokki danañu indi ay yëngu wala ay jafe-jafe ndax nee na sunu matuwaay yooyu nu jëloon xaw na noo xeex ak waa kokki ba nu xëyee ndax nee na ay jël ay yuux waa kokki amal nañ ko bi ñu xëyee daanu ay jël mu ni nag Fara Biram di ma Abduloo mi nga xamante ni bii moo jiitoo woon xare ba moom moo dem ba bëgg a jëflante ak taalibe yi ci ëppoon ak fippu kon moom wax na waa kokki daanu nañ fa ay jël ak ay yuux ba ma Abduloo moom moo taxaw ngir ñu mën a génn kokki ba dem